The sheep are so expensive this year. The sheep are so expensive this year. The sheep are so expensive this year mooy tekki maanaam ren xar yi dañoo seer lool wala nga ne xar yi dañoo seer lool ren. The sheep are so expensive this year. The sheep are so expensive this year. Donc sheep moom pluriel la, mën na nekk pluriel, mën na nekk tamit singulier comme ni nga ko gisee nii. The sheep are so expensive this year. I haven't yet received my money to buy a sheep. I haven't yet received money to buy a sheep. I haven't yet received money to buy a sheep. Loolu mooy tekki jotaguma xaalis ngir jënd xar. I haven't yet received money to buy a sheep. To buy a sheep. I haven't yet received jotaguma money xaalis to buy a sheep ngir jënd xar. Take the knives and go to sharpen them. Take the knives and go to sharpen them. Take the knives and go to sharpen them. Loolu mooy tekki jëlal paaka yi nga dem nàmmu leen. Jëlal paaka yi nga dem nàmmu leen. Take the knives and go to sharpen them. Take the knives and go to sharpen them. Jëlal paaka yi nga dem nàmmu leen. I went to the tailor, but my outfit is not ready. I went to the tailor, but my outfit is not ready. I went to the tailor, but my outfit is not ready. Demoon naa ci ñëwkat bi wante sama yére yi pareegut. Wante sama yére bi pareegut. I went to the tailor. Demoon naa ci ñëwkat bi. But wante my outfit is not ready. Sama yére bi pareegut. Outfit moom mooy clothes ba tey. Most of the Senegalese people are going to celebrate the Tabaski today. Most of Senegalese people are going to celebrate the Tabaski today. Wala nga commencé today bu la neexee. Today, most of the Senegalese are going to celebrate the Tabaski today. Maanaam ñu ëpp ci Sénégalais yi tey la ñuy julli. Tey la ñuy julli ñu ëpp ci Sénégal yi mooy most of Senegalese or most of the Senegalese are going to celebrate the Tabaski today. Bu la neexee nga ne ko the Tabaski festival also. Most of the Senegalese people are going to celebrate the Tabaski today. Knives and machetes are sold everywhere. Knives and machetes are sold everywhere. Knives and machetes are sold everywhere. Loolu mi tekki mooy paaka yi ak jaas yi ñu ngi leen di jaay fépp. ñu ngi leen di jaay fépp. Knives and machetes are sold everywhere. Paaka yi ak jaas yi ñu ngi leen di jaay fépp. Maanaam fépp foo dem rek yaa ngi gis ñu ngi jaay paaka ak ay jaas. Knives and machetes moom mooy jaas. I went to buy another stove because this one is narrow. I want to buy another stove because this one is narrow. Loolu lu muy tekki mooy dama bëgg jënd beneen furno ndaxte bii dafa xat. Dama bëgg I want to buy jënd. I want to buy dama bëgg jënd another stove beneen furno. Another moom mooy beneen. Because ndaxte this one is narrow. Bii dafa xat. Have you already bought a sheep? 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 Lu muy tekki mooy ndax jënd nga xar ba pare? Ndax jënd nga xar ba pare? Have you already bought a sheep? Have you already bought a sheep? Have you already bought a sheep? Ndax jënd nga xar ba pare? Ndax jënd nga xar? Have you already bought a sheep? Donc to bought mi ngi jógee ci buy. Bought moom mooy passé buy. Yes, I bought 2 sheep. Yes, I bought 2 sheep. Donc sheep fii doo def s ndaxte moom pluriel am sheep la ñuy wax rek. Yes, I bought 2 sheep. mu ne ko waaw jënd naa ñaari xar. Waaw jënd naa ñaari xar. Yes, I bought 2 sheep. Yes, I bought 2 sheep. Waaw jënd naa ñaari xar. Waaw ñaari xar jënd naa ko. Yes, I bought. Donc dafa passé.
After skinning my sheep, I will come to your house. After skinning my sheep, I will come to your house. After skinning my sheep, I will come to your house. maanaam su ma feesee sama xar ba pare dinaa ñëw sa kër. To skin moom mooy fees, maanaam nga dindi deru xar ba. After skinning su ma feesee ba pare. After skinning my sheep su ma feesee sama xar mi ba pare. I will come to your house. Don't you know where I can get big knives? Where can I get big knives? Don't you know where can I get big knives? loolu lu muy tekk mooy ndax xamoo fu ma mun a amee paaka yu mag. Don't you know ndax xamoo where can I get fu ma mun a amee big knives paaka yu mag. Don't you know where can I get big knives? Abdullah has bought a big sheep. Abdullah has bought a big sheep. Abdullah has bought a big sheep. loolu moo ngi tekki lii. Abdullah jënd na xar bu mag. Abdullah has bought a big sheep. Abdullah jënd na a big sheep xar bu mag. loolu lay tekki. Abdullah has bought. After slaughtering the sheep, I will put the meats in the fridge. After slaughtering the sheep, I will put the meats in the fridge. After slaughtering the sheep, I will put the meats in the fridge. loolu mooy tekki su ma feesee xar mi ba pare damay jël ndawal gi def ko ci frigo bi. suñu feesee xar mi ba pare maanaam buñ ko rendee ba pare pour fees ko dañuy jël ndawal gi dugal ko ci frigo bi. Forgive me. I forgive you. Forgive me, I forgive you. baal ma àq baal naa la. Forgive me, I forgive you. baal ma àq baal naa la. nga ne ko forgive me. I forgive you, baal naa la àq wala baal naa la ba tey. Forgive me donc booy wax nit ki baal ma ci mi noonu nga ko wax. May Allah forgive all of us. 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 yàlla nañu yàlla booleeg baal. yàlla nañu yàlla boole baal ñu ñun ñëpp ba tey. May Allah forgive all of us. yàlla nañu yàlla boole baal ñun ñëpp. yàlla nañu yàlla boole baal. May Allah forgive all of us. On the Tabaski day, Muslims wear beautiful outfits. On the Tabaski day, Muslims wear beautiful outfits. On the Tabaski day, Muslims wear beautiful outfit. maanaam ci bésab tabaski bi jullit yi dañuy sol yére yu rafet. ci bésab tabaski jullit yi dañuy sol yére yu rafet. Everybody waits for Imam to slaughter his sheep before they slaughter. Everybody waits for Imam to slaughter his sheep before they slaughter. maanaam ñëppay xaar imam ba mu rey ba pare njëkk ñiy rey. ñëppay xaar imam mu rey njëkk ñiy rey. Everybody waits for Imam to slaughter his sheep before they slaughter. Everybody. Okay guys, this is the lesson that we bring for you for today. Thank you and happy Tabaski festival for everyone. Thank you. See you in another class. Have a nice and happy. Thank you.